بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. مرحي الشيخ عبد الحكيم ابن الشيخ محمد البشير رضي الله تعالى عنهما. بسم الله العظيم مجيما وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نغسوف عبد الحكيم. بسم الله العظيم مجيما وي عبد الحكيم ابن البشير ابن الخديم ويتل نغسوف عبد الحكيم. منياك من بخل بفاس ساخل مدم بچري واس sa naw gi dok ma def ko tis ngir joy fi cheikh abdul hakim. Nah nanu mom ba dem banu demam gi mel na ni kanu so fi deson di nu tinu mo nuy gënal abdul hakim. Waye ndegam bepp bakan moy nit ku bax ak nit ku gën mba sax mu def waju sagan fawu ñu fekki bay hakim. Motax li war moy jemamuñ defal suñu xolit te duñ dañ mako ci ñaanak muñ mo doon misalum bay hakim. Jambar la won ku mandu won jamo ko jang tabla won te yermandem lu siw la won nes koy ametu mom hakim. Xamewulon kuy talibem motax ba ñepp da ko yem tay top yit ay ñangalem sakem amul abdul hakim. Mbokam ya ñom ñepp ko naw ñepp ko gem ndax famu aw motax ku roy ci mom di raw ngir la nga roy ci bay hakim. Ku set la won silwi se lol te am xorom te yanju lol rafet ci gis te neexa xol te samanday mam je khadim. Sikim ba fat lol te las te cer ya set je hem baras ñu lay ba melni bay ba bas ku fess te jub te dif hakim. Reyam je neex ba melni luy gaf ci marah ki mata roy labir na mom ki ëpp moy fuñuy jëlé ti bay hakim. Ak talubem ñepp ko xam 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 bayit kenn du ko xam ki kenn du xam deug gi deugam ke man nga yaw abdul hakim. Ajuma mom la xeyni mes di aw barax lu mako fas bur yalla jël na goga nas kuy xettelé ti tay hakim. Yaw ful ko kenn ëpp la tiis diwan bi ken epulatis yow alquran ya gëna dis ngir am nga cër ci bay hakim. Nasrul ilahi wen nga yow touba murid dal di ko raw njay njay itam dal ni selaw mam jara joy abdul hakim. Darul minan ñepp ko joy njarem deke khalat ba yoy tibak fenen ñepp ni woy sa dem gi dis na bay hakim. Kérok ba cheikh saliw demé ba ñepp reut ken du xamé sa dem gi nonu la demé wétel nga fi abdul hakim. Ragi xolak ragi yaram ku len di safarati xam di tarbiya ka du hikam ay talibem ni bay hakim. Aduna yow man ma la war ngir ku la japp yit nga war xamal ni man doto ma war ngir ni ma def ci bay hakim. Nan sant yalla mi hakim maynu xolum muy maynu gem tasnu ci barkem lil khadim aral njabot gi bay hakim. Yagal fi wa keur bay hakim basira kay cheikhul khadim gor ak jigen ken baña gim may len jikoy abdul hakim. Amin bi jay cheikhina wa khutbuna wa ghawsuna kanuytinul fa rabbuna tayram wa ahlul hakim. Amin bi jay cheikhina wa khutbuna wa ghawsuna kanuytinul fa rabbuna tayram wa ahlul hakim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.